votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. kay dañ lay sant yàlla bu baax a baax suñu borom boo gisee ñu am lamp ñu am courant ngir yoo la mu ngi nii encore yaa ngi jëmbale encore garab bi bi mooy ñaari yoon ko ñooy sant ñooy ko na ak wér liggéeykat yi yàlla may leen barke bi ànd ak lu fa naa wér kontaan ci bés bi mu doon ne bi ñu dëkkee ci sunu dëkkuwaay ba léegi lii mi ngi fi doog a am kon dañ ci kontaan waaw di leen ci ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal ak sutura di wax ne wax dëgg yàlla ñëw na ci heuram di leen ñaanal yàlla na leen yàlla lafal cat defal leen jàmm ak salaam ak xéewal ak sutura di leen wax ne vraiment kontaan nañ ci yéen macha allah zéro faute waaw di kontaan aussi ci si nga xamante ne bi mooy suñu conseil di faat defee di kontaan ci ñii ñi andil garab yi sampal ñu ko fi te garab doon njëriñ boo xamante ne bii waxuma la dara waaye nit dox ba sonn rek ñëw keru ci muy nekk tiyaaba kon waa Caritas ñun tam dañ leen amal njukkal di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal ak sutura di leen ñaanal lépp lu ñu soxla ci environnement bi yàlla na leen ko yàlla defal ñi nga xamante ne mi tamit ñoo ñu boole ak ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal ndam ci barke Sëñ Fallou Mbacké vraiment daal dañoo kontaan lii moom mi ngi fii doog a am gulet te yàlla na jëm kanam vraiment macha allah zéro faute vraiment kontaan nañ ci trop vraiment. maaleykum jeunesse bi yëpp salaamaaleykum sunu kilifa yi di rafetlu rek initiative bi ak sunu collaborateurs yi muy ONG Caritas donc mu nekk acte bu am doole bu symbolique et acte de citoyenneté dëgg la ku ne xam na importance bi garab am relation ak nit donc ñoom ñu permettre ñu def di leen jaajëfal di leen ñaanal vraiment
yàlla yokku leen donc di magnifier vraiment journée yu mel nii et di ñaan vraiment mu nekk loo xam ne dafay sax voilà merci beaucoup. maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp comme ni ko monsieur Diouf waxee initiative bi ñun ñoo ko porté suñu association moo ko porté mooy ànd sàmm suñu jikko non ànd sàmm suñu gox di moyes di rafetlu nag bés bi di sant tamit waa koñ bi yëpp ndaxte bu ñu waxee association bi dafa ëmb waa koñ bi yëpp mënuñu nag bañ a sant suñu jigéen yi nga xamante ne lépp lu ñu yëngatu rek ñu ngi suñu kanam ñu ngi suñu gannaaw ñu ngi si gunge bu mot sëkk ak suñu jeunesse bi nga xamante ne ñoom it gàcce ngalaama tey nañ si biir journée bi di sant di gërëm waa Caritas di sant di gërëm aussi président jàmm gën waaw di nit ku dynamique nit ku bëgg li muy def di sant di gërëm waa Caritas encore di leen santaat di leen gërëm ndaxte jëkk nañ ci bés bi bu bés bi melee nu mu mel seen loxo mu ngi ci kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant tamit di gërëm waa koñ bi yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku tudd ku lim rek juum kon bàyyi ñu kenn ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jaajëfal di leen. message bu may lancé mooy que garab yi ñu jëmbat tey am na lu tax liñ si jublu mooy defar suñu environnement ndaxte nit environnement am la dëkkuwaayam la. garab lu muy représenté lu muy njëriñ nit dafa bëri ba si oxygène bi ñuy nooy nii si garab yi lay jógee ñun gaz carbonique bu ñuy dégagé garab yi ñoo koy absorbé donc njëriñu garab buñ ko bëggoon lim fii ba suba mënuñu ko jeexal di wax rek ñëpp ni ñu farloo ni ñu taxawale bés bi jëmbat garab yi nañ ñëpp farluwee noonu ñu toppatoo garab yi suivi mun a daar yoon garab yi màgg ñu jubanti ko. kon maa ngi gërëm ñëpp loolu moo nekkoon sama message bu may wax ci côté reboisement bi maa ngi tudd Abdoulaye Ba nekk président association sàmm suñu gox ànd sàmm suñu gox maa ngi gërëm ñëpp. waaw asalaamaaleykum c'est Babacar Ndiaye président ASC Médine di rafetlu encore une fois initiative bi ñu ànd ak suñuy collaborateur muy Caritas ak. association sàmm suñu gox di rafetlu yu mel nii comme ni ko ñi ma précédé waxee donc un arbre c'est un être humain donc ni ñu war a sàmmee ndaw xale war ko sàmmee jur gi noonu la ñu war a sàmmee garab yi et pour que suñu développement aussi nekk un développement durable il faut que lii ñu samp tey ñu téye ko sàmm ko pour suñuy njaboot yi di ñëw mais ñu toppatoo bi dafa am na ci solo lool donc di gërëmaat ñëpp di jaajëfalaat Caritas donc di jaajëfalaat ndaw ASC bi yëpp ak ndaw quartier bi yëpp merci beaucoup. Un message à lancer. waaw aux jeunes du quartier li ma leen di wax rek mooy fonk sa gox comme ni ko Oustaz di ko jàngalee bokk na ci jaamu yàlla dañ koy wax donc sunu gox lañ am sunu dëkk lañ am muy Ngekoox donc lépp loo xam ne action bu ko mën a jëmale kanam buñ ci kenn jiitu donc nañuy booloo pour l'intérêt de la commune pour l'intérêt du quartier voilà donc loolu laa amoon lu may dolli. salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant comité organisation ànd sàmm suñu gox ñëpp ku lim di ngay juum mais am na ñoo xam ne mënu ma leen ñàkk bañ a lim ku ci mel ni président Abdoulaye Ba Abdou Diouf Babacar Doucouré Amath ñooñu démb ba léegi dañu nekk ak ñoom di liggéey mun naa ne ba 23h ñoo ngi nekk ci organisation bi ñu xëyaatee tey 8h ñu ànd ak ñoom di ziar sunu di ci jiital sant bi Fama ci jigéen ñi parce que démb ba léegi ñoo ngi ànd ak moom mu bàyyi lépp mu ànd ak ñun 16h ba tayaat ci bis bi tey kon loolu mënu ma woon ko ñàkk a def parce que buñ ma jiitalee ma gérer organisation nekkoon fi mu am ci ñu ma ci àndal dama leen di sant gërëm leen ci turu président ak association bi yëpp di gërëm waa Caritas parce que demoon nañu réunion ak ñoom alhamdulilah bi ñu ñëwee ne bis bi sant nañu kon ñoo ngi gën a santaat yàlla parce que loolu rek lañ ci bëggoon loolu moo nekkoon yéene yi ak pas-pas yi di ñaan yàlla association bi jëm ci kanam mag ñi ak ndaw ñëpp ñu ànd liggéey loolu rek lañ ci jublu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. président comité jàmm gën di rafetlu journée bi nga xamee ne tey jii moom la ñu passé muy journée boo xamee ne journée bu excellent la
vraiment di wax ne rek ñun ñoo fi représenté Caritas maa ngi ànd ak une délégation boo xamee ni yaa madame Touré di secrétaire général, Bintu Diamé di comité suivi ak Ndeye Awa Gaye moom it comité suivi ñooñu laa àndal ci ñu représenté fi Caritas mais li ñu mën a wax daal mooy suñu xol sedd na li ñu doon collaborer ak waa ànd sàmm sa gox rëccuwuñu ko parce que vraiment li ñu séntu woon ci moom nee naa la lii bari na koñ yoo xam ne bu ñu ko laajoon duñu leen ko jox mais bi ñu sunu premier pas yi ñu njëkk a def ci la ñu gisee ni ñii ñu engagé lañu ñii ñoo xam ne ñu sérieux lañu ñu bëgg li ñuy def lañu ñu bëgg seen koñ lañu moo tax bi ñu nee initiative ñu ne nañ leen ko jox. ñu leen jox initiative bi biñ ko bindee ñu indi ko it ñun seen jëm bopp biñ ko financé biñ ko appuyé li gën a wér mooy gis nañu ne def nañu ba def loo xamee ni vraiment kawe na sunu njort. kon du ñu mën def lu dul gërëm leen sant leen ñaanal leen yàlla vraiment wan leen na sunu xol sedd na bu baax a baax ci sous la tutelle de Caritas ñu waxaat ne rek li ñuy dolli ci message bu ñu leen di lancer mooy garab dafa am solo gi nag mu ngi commencé ci def ko ne sa bopp ni nga fonke sa bopp boo ko fonkee garab bi noonu rek yaakaar naa ne benn sooxe du ci am. kon ñu góorgóorlu ñun ñëpp ba bu ñu yàlla dimbalee ba comité de suivi bi nga xamee ni moom la ñu samp ñun bis bu ñu fi ñëwee bu ñu ñëwee ñu résultat wan ñu ne la sàmm sa gox bañ fa demee vraiment garab yañ fa fekk mënul ñàkk yu xëj na yu échec mais la taxaw moo ëpp li échec loolu daal la ñuy ñaan yàlla nañ ci yàlla dimbale incha allah jërë ngeen jëf. njëkkee ngërëm gi nag suñu président Abdoulaye di gërëmaat tamit waa Caritas bu baax ak seen taxawaay seen président bi taxaw di leen jottali suñu Soxna Diop waaye bu ñu jotee si Soxna Diop tam dañ koy gërëmee conseiller Ndeye Fatou Daffé mi ñu booleeg moom waaye di wax aussi message bëgg na mu jàll fële ñun dañoo bokk ci quartier yi war nekk quartier boo xam ne dañoo soxla lépp mais ñun dañoo gis lépp lu ñëw fan la jëm ñun dafa mel dañuy exclure te loolu nanguwoon ko. ñoo ngi dox sax pour école bii mu nekk centre de vote bëgg nañ ko parce que ñun dañuy dem fële hôpital foofu la ñu nekk lépp fa la nekk lycée fa la ñu nekk yooyu ñun nanguwuñ ko li ñu bëgg mooy quartier bi buy dund la te ñu gëm seen bopp ñoo fi ne problème bi nag bu ñuy sàkku bëgg nañ ñoo ci mën a jàppale mu am automobile bi li mu ñuy ñëw fii léeg-léeg 1 mois benn yoon lay ñëw wala sax mu bañ a ñëw bëgg nañ automobile bi di fi ñëw lu bare bëgg nañ aussi yoon yi nga xam ñuy góoral suñu bopp di ko sëkk ñu fexe bañ jàpp loolu nag dama ko yóbbante monsieur le maire parce que pourquoi biñ koy njëkk a def maanaam ñu 5 camions ñu sotti ko bi ci benn bi des mooy biñ ko waxee lii dafa ne naa leen jox oto jox leen xaalis bokkul ak li mu njëkkoon def kon maire kaddu gi yaa ko moom waa quartier bi kontaan nañ ci li ngay def waaye nag nee nañ nga dolli leen li daal mooy suñu kaddu ñun nag ñoom suñu bopp ku ñu faalewul ci jamono bu muy metti soo boolee ñun faalewuñ la bu ñu faale mukk koo xam ne dañ ñu président ndax rafet naag parti sangam la bokk ku ñu defal lu ñun faalewuñ la dégguñu la Caritas daal gàcce ngalaama yéen waa Eaux et Forêts tamit gàcce ngalaama nag ndax seen président dafa bëggoon ñoo jox ay garab kon gàcce ngalaama waa Eaux et Forêts bu ñu nee reboisement nag ñu ma déboisement ndax munoo di jëmbat garab di gor garab moo di jëmbat garab nag ñëw di la ruwar loolu tamit ñu ngi ci interview sous-préfet bi ñu wax ci balaa moo jóg nangootuñu kenn ñëw fii di yàq li ñuy liggéey kon daal quartier bi yàlla def jàmm yàlla tàppe xol yi sëñ Baar tam ñu ngi lay gërëm sa taxawaay rafet na di ñaan Ngeko TV ci kaw nag ndax mooy suñu télé moom lañ yaakaar te Baara bi ñu koy woo mu naan joxuñu ko dara mu taal otom ñëw kon ku ñu war a remercier la te ku yàggale ci jeunesse bi la kon message bi la bëgg nañ mu egg fépp muy egg ba ci loxo monsieur le maire xam ne ñun ñoo ngi koy xaar te dinañ ko wax ñu ngi koy xaar ñëpp dañ koy xaar mu gën a taxawaat ni mu daan yàgg a taxawee. ndaw ñi nag gàcce ngalaama ñoom kii mooy seen président sut nag ASC bi waaye buñ nee ndaw rek nekkul kuy fubal ci terrain ba rek ndaw ñi bokk suñ ak ñun ci koñ bi jàpp nañ ci même bu ñu fubalul waaye bu ñu nee ASC
mooy ndaw ñu football nee nañ sax dañoo bëgg a football mercredi xaw ma mais lancer message waa quartier bi jàppale leen ñaanal leen tamit ndam waaye di wax ne président bi du ma wax li ma doon liggéey ak moom balaa ASC bi di taxaw xam naa ñu bëri xam nañ waaye li ma toor mooy léegi mun naa ne duñu ci siletement caaya lañ ci équipe bu taxawee tey lu tax parce que kër ga plusieurs fois ñoo nañ fa réunion balaa date di sosu kon li may wax ni dama am sax ci wax ci ASC bi comme mbiru ndaw la nag bon gu ngeen ndaw yi ba ñu taxaw da ngay dellu ginnaaw te man damay wax ne bëggatuma feeñ ci dara ci ginnaaw laay bëgg feeñ ci lépp kon ndaw yi nañu góorgóorlu jël relève bi ndax ñun dañoo bëgg ñaan yàlla dellu ginnaaw xale yi ñu gën a góorgóorlu gën a suudeelu déggal seen waajur ma aussi gën a déggal seen mag yi ngir li ñuy teg seen loxo fekk ñoom daan nañ fekkee ba ñu mun ko mote loolu moo nekkoon sama kàddu. yan initiative ngeen di jël en perspective maanaam yi di ñëw ak yan information la waa quartier bi war a jot ci liggéey bi ngeen di liggéey. waaw liggéey bi ñu war defar liggéey bi ñu war liggéey incha allah dañuy kon def ay réunion yi nag dañuy woo ay góor di woo ay jigéen waaye aussi di gën a joxe message que ne dëkk bi lëndëm na ñun bëgg nañ comme de vigilance bu ñuy am pour sécurité waaye comme quartier bi ni mu xawee isolé loolu moo waral loolu mënagul am ba léegi mais aussi dañuy door taper sur la table pourquoi ñun mënuñoo nekk ci dëkk duñu am ndox moom c'est vital waaye da ngeen ne ci gox ngay dem root ci ay teen te ñu war la mën a jàppale loolu nangootuñ quartier bi daal taxaw nañ temm ngir lépp li nga xam dañu koo xañ ñu utal ko suñu bopp bañu ñu ko nag ba fu mu gën a kawee ndax suñu loxo mën nañ bind am nañ xel waaye aussi am nañu def na ñëpp def yàq def lu ne am nañ pouvoir def ko waaye duñ ko def xel la ñuy jëfee kon daal ñu ngi sensibiliser gars ñi pour ñu dolli ñu courant bi ci koñ bi am ndox mais yoon bii ñooy sëkk ni ñu dimbali ba mu egg jàkk ja ndax gis nañ ne morgue bi dafa soxla oto bu fa waree jaar pour bu fa wàññeekoo yal na yéex waaye souvent dañu am problème wala ma fàttali nag alhamdulilah fàtte woon naa ko 5 heures tey bu ñu jullee ñu ngi ñaan jeunesse bi yëpp nañ ñëw fële ñu sëkk li nga xam mooy yoon bi yoonu jàkk ja ndax dañu ne soo bëggee xam waa kàcce bi dañu mel demal ci jàkk ji bu jàkk ji tilimee kër yi rafet xam ne ay jullit nekkuñu fa lii daal moo nekkoon sama kàddu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.